ay ree daf ma jàpp dama seetaan Cheikh Yerim Seck léegi nii mu def benn vidéo neen day tontu président Ousmane Sonko neen day tontu président Ousmane Sonko ci li mu wax démb ci lu jëm ci affaire Casamance. xam nga dafa am benn jigéen benn française boo xam ne dafa naroon dédicace benn livre am au Sénégal ci lu jëm ci affaire Casamance. nguur gi nag du lépp la ñuy wax ci kaw yu bëree bëri yi nga xam ne ay questions sensibles la ci suuf lañ koy lijjanti du loo xam te ni da nga koy génnee ci kaw. femme boobu ñu yamale ko place am ba mujj gi dédicace bi mu naroon def livre am bi mu annulé ko ak li ci président Ousmane Sonko wax dem nee na ko bu fekkee da nga bëgg a wax ci Casamance na nga dem wax ci sa dëkk ba pare mooy France fii na nga wax ci Corse ak yeneen dëkk yi nga xam dañ nekk biir France di rebelle te dañoo bëgg am indépendance waxal ci ñooñu moo gën ngay ñëw di wax ci affaire Sénégal tontu waa France wax leen li mu leen bëgg a wax. ci loolu mu artu ñi nga xamante ni question yi sensible yi nga xam ne dafa am ci réew mi nga xam te dañ ciy wax pour taal réew mi si vous vous rappelez bien affaire Kandé bi fi amoon général bi. ay journalistes dañ cee bindoon yoo xam te ni teguñ ko fenn bi ñu leen laaju ñu ni benn journal bu nekk confidentiel Afrique xaw ma fan fa lañ jëlee information yi ñoom ñëpp ñu convoqué leen bañ leen ci convoqué wax leen lañ leen jox ba mu ngeen gëj a gis ñu bind ci bindatuñ ci parce que en fait liñ doon def teguñ ko fenn ci kàcc mooy journal Madiambal Diagne ak journalu Cheikh Yerim Seck ñoo ci bindoon te bindatuñ ci depuis bañ leen convoqué yamale leen convoqué leen wax ak ñoom amuñu benn preuve gars yi bàyyi leen ñu dem Cheikh Yerim Seck ñu invité ko dafa tàmm buñ dafa Cheikh Yerim Seck dafay tànn ñi koy invité moom day tànn émission yi dem bu ñu demee ba nga xam te ni émission confrontation daf fay dem foofu nga xam te ni ñoom Pawlish Mbaye ñoom ay gars yu noonu ñoo fay dem di toog d'habitude ak ay ñoom Kunkande yooyu ñoo fay toog moom mu dem fa finalement fa la dem Aïssatou Diop Fall invité ko ñooñu nga xam te ni moom da leen di dominer ci wax peut-être mu wax loo xam te ni ñoom duñ ko mën a contredire ndax amuñu bagage suñ ko contredire ci sa façon émission yooyu lay dem mu dem fi Sen TV ay ñoom gaa yooyu tiim ko rek femme boobu noonu xam nga damay fàtte tur bi kii Ndiaye tiim ko muy wax lu ko neex mais bi muy wax ci affaire Casamance di wax ci président Ousmane Sonko di wax affaire ndaw soos noonu mais da doon waxee ak doole di wax ak assurance di wax di affirmer ay waxam mais tontom bii ma gis mu ni day toon président Ousmane Sonko parce que président Ousmane Sonko da ngay gis ni neen lépp nee na dafa jaaxle ci ay jaaxlem la doon posé ay question xam nga nante lay jaay Yerim na mu waxee Yerim boo bëggee tontu président Ousmane Sonko da nga dem ci émission ba nga demoon Sen TV la nga fa waxoon ca Kandé nga delluwaat ca li nga ci waxoon ci ndaw soos bëggoon indi livre bi nga delluwaat ca même propos ya doo toog sa salon di wax ak dal naan da nga jaaxle ci lii nga laaj nga wax lii ni nga waxee nii ak na nga waxee ci émission du benn sénégalais duñ ay dofoo jëne jàpp la man leen xamal ne gis ngeen affaire Casamance même loi Sénégal dafa am yoo xamante ni yenn propos yoo xamante ni ci presse bi dañ leen di tere ñu dugg ci xuus ci am na benn année Sud FM dem interviewé Salif Sadio Ablaye Wade dafa tëj Sud FM jàpp journaliste ya ko defoon loolu fii la ñu fekk loi bi daf koy tere yenn questions yi sensibles yi ci état nga dugg ci di ci xuus di ci wax yenn wax yi te dara waralu ko lu dul soxor ak mën a fen ak mën a jaxase ak mën a manipuler barki démb Ndiaye nga fi taxaw ni da ngay porter plainte police yow Cheikh Yerim Seck nga da ngay porter plainte police ci affaire Ameth Ndoye fan nga mujj ana Ameth Ndoye ana sa plainte bi nga waxoon ak police doo wax dëgg da ngay jaay fit te amoo fit mu ne na Ousmane Sonko dem xool intellectuel yi wax ci affaire Kandé nangam ak si nangam yan intellectuel si tu es garçon si tu as quelque chose entre les jambes ni ko président Ousmane Sonko waxoon yow Cheikh Yerim Seck demal ci même émission bi nga demee woon ci émission ñoom te Sen TV même propos yi même ton bi nag lañ la même ton bi waxuñu la ni nga waxee comme ni nga dalee nii di wax non même ton bi assurance ak arrogance bi nga doon waxee wax ko nga wax ci ay Casamance dinañ xool ba xam na si tu as quelque chose entre les jambes demal nga def ko. yàlla xam na ni après élection législative yi yàlla xam ne rang yi dina jub gis ngeen balballu beeg fen yeeg accusation yeeg diffamation yépp dina jeex bu soobee yàlla yépp dina jeex du menace du dara mais yépp dina jeex taxaw mu neex la nga ni diw même beneen booy bi dégg naa ko mu ni waxul loolu mu ni Cheikh Yerim Seck moo ko waxoon mu ni diw carte d'identité ni ko sa permis dañ ko rocci dañ ko génnee ci kii bi ni ñu ko sax dañ ko génnee ci système bi parce que dafa am permis ay fenn kese waxoo ci incha allah élection yi dina jàll ñun liñ lay ñaan mooy arrogance bi nga amoon ton bi nga doon waxee ci émission bii nii nga wax def Sen TV ak sa réponse bi nga répondre nii dañu bëgg nga dem def même ton bi même assurance bi nga waxoon même affirmation yi nga doon def fii nii da ngay supposé ne ay question nga doon laaj mais bële laajoon question da nga doon affirmer di leeral que ni lii dafa am lële dafa am waxoo ay dof Cheikh